asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziaraat wér di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi fii ci Xelcom bi nga xam ne ni sëñ Cheikh Saliou joxe na ndigal li ngir mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yëpp ñu ñëw ànd ko ñi nga xam ne ñooy dongay Xelcom yi fii ci Xelcom édition 2022 ñu ngi leen di ziaraat wér di leen jox seen wàccuwaay di leen bëgg suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy waa kër Serigne Saliou Mbacke jaayante Xelcom su ko defee dañ leen di bàyyi kàddu gi rek incha allah ñu jox jëwrin Baye Omar Ngeñ mu ubbi jotaay bi. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñoo ngi lay nuyu bu baax di siyaar suñu jëwriñ ñu teew ci jotaay bi di wax na rek am mbégte rek ak ci teewaay bi liggéey bi nag moom dañ ci aj ci lépp rek teew fi ci ndigalu Sëriñ Cheikh Mbacke waaye di wax jërëjëf Sëriñ Saliou di ñaan suñu boom yokk leeram ànd ko ak suñu jëwriñ Seydina Alioune sama jëwriñ Sëriñ Dame Ndiaye ak mbokk taalibe bi ci ginnaaw yëpp ñoo ànd liggéey bi. jëwriñ ndax ñu bëggoon a xam ndax daara ji ak daara la wala ak groupe WhatsApp la. daara ji moom Xelcom ko tax a jóg mën naa ne depuis 2020 bi ñu fiy jógee maag moom mi di ñaanal suñu Mouhamadou Kébé ak suñu Babou Cissé ak yeneen mbokki taalibe yoo xam ne ñoo ngi fi xëy na teew sax ñun ñëpp ñu àndandoo am xel mu rafet ne nañu jéem a taxawal daara ngir yaatal liggéey Sëriñ Saliou ndax moo noonu bu ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko satal dégg su ko defee kon bu ñu defee lool rek bu ñu yeggee dañoo daal di jublu ci lool taxawal continuer def ko groupe di ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw ba mujj gi ñu laaj ñu xool ne nañ koy tuddee ñu nañ ko tuddee rek jaayante Xelcom dégg ba keroog ñuy dem ba am luñ ci gën daaw départ nañ am ci lu kawe suñu jox lool ren ji tam wax dëgg yàlla am nañ lu kawe suñu jox lool ndax am nañu jël nañu bis jël nañu lépp lu matuwaay yu war andiwaale ko ci liggéey bi am na yoo xam ne mën naa def ñu waay dagguñ sa kàddu ñu bëggoon a xam ndax daara ji daa doon daara joo xam ne mos nañ toog ak ki ñuy wax sëñ Cheikh Saliou yi nga xam ne moom mooy xalifa sëñ Saliou wala tamit loo xam ne ak soppee la goo xam ne dañaa bëgg sëñ Saliou rek ñu ànd liggéey sëñ Saliou wala. loolu moom dëgg la ak soppee di sëñ Saliou am na ñu fi nekk ñoo xam ne jaar nañ ci daara sëñ Saliou dégg nga sopp yi nag bari nañ fi trop waaye toogaguñ ak sëriñ Cheikh Saliou te toogaguñ loolu nag bëgg nañ ko lool xanaa bu ñu jógee ci lii ñu jéem cee waxtaan ndax mën naa daanaka nekk na daara ndax chaque weer ñoo ngi def réunion di toog di waxtaan loolu daara la kon danañ mën a tuddee daara kon tur yi rek la ñuy xaar bu duggee rek ñu nekk ñook daara yëpp ñoo yem képp bëgg nañ mu yaatu lool nag soxna yi ak góor yàlla yëpp bëgg nañ mu yaatu ndax liggéey Sëriñ Saliou képp la te képp ku fi ñëw rek di nga xam ne daara ji liggéey Sëriñ Saliou képp leen ñor. ñu bëggoon a déglu rek sa kàddu bu njëkk ak tamit lan ngay ñaax mbokk taalibe yi nga xam ne ñooñu ma si ginnaaw di ànd ak yow ci liggéey bi di leen soññ bu baax a baax suñu kàddu bu mujj di soññ mbokki taalibe yëpp di leen wax ne daal liggéey sëriñ bi du benn weer du benn semaine du benn fan te noonu gis naa mbokk taalibe yu bari noonu la ñu bëgg a jàppee liggéey bi saa suñu jàppee liggéey bi rek weeru ci la ñuy jóg bëgg profité semaine boobu ñu profité ci bëgg cee profité sa àddiyee doo ko mën a joxe ko joxe jaayeen dégg nga wala koo xam ne boo bokk daara sax daanaka loolu foofu ngay nemee ko liggéey bi du noonu liggéey bi des ko war a fonk bu baax jàpp ko bu baax saa su nekk balaa yegg si nga am li nga bëgg nga xam ne mun nga ñëw Xelcom boo fi jógee daal di dem siyaare ji ku baax kat ñu jaajëfal la nga delluwaat te loolu liggéey jëf moo koy may kon képp koo xam ne yaa ngi biir bokk ci daara ji wala bëgg nga bokk ci daara ji il faut nga jëlaat say matuwaay bu baax a baax te daara ji képp ku ci bokk doxul it dañu lay retiré bu neewee tey dox mënu gënal mbooloo bi bari lool ci comme ni ko jëriñ bi yéen ñi nga xam ne yéen ngeen topp seen site Mouride TV fii ci Xelcom édition 2022 kon su ko defee dañuy dékkaat suñu micro ki nga xam ne lañu wax jëwriñ Dame Ndiaye ñu moom lañu dékk suñu micro jëwriñ Dame ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax di santaat suñu borom bu baax teew gi ñu teew fii ci pàcc bu tedd bi ñaan suñu borom ñu gërëm liñ ci yàlla suñu borom def Sëriñ Saliou jëwriñ Dame ñi bëggoon xam bii mooy ñaata at yaa ngi teew fii ci Xelcom at yi nag yaakaar naa takku waaye lu mu néew teew nañ ci yaakaar naa lu mat juróom-benn at ci sore ñëw nañ ci ruuj ñëw nañ ci ngóob ñëw nañ ci ngas asafurlaa ñëw nañ ci mbàcc moom yaakaar naa buñ ko dalee ñëw nañ ko ñaari at ñu bëggoon xam tamit daara ji nga xam ne mooy waa kër Serigne Saliou Mbacke wàccaay Xelcom kañ nga tàmbalee ànd ak waa daara ji ñëw fii ci Xelcom
ñëwoon na daanaka bi xel ko yees ko daal laa ci tàbbi maa ngi ci doog a ñëw ànd ak moom te ànd bi it wax dëgg yàlla rëcc ñu dara ci ànd waa di ñaan suñu borom ak jëmmi ji tax ñu ànd jëmmi Serigne Touba ak borom pàcc bu tedd bi di Serigne Saliou ñu ngi ñaan suñu borom mu dolli ñu ko fayal bu baax loolu lépp loo xam te ni ñoo nañ di ko liggéey si bi ngërëm liñ ci wut suñu borom defal ñu ci barkeeb Serigne Saliou ku ñëw dañu wàcc suñu bopp ànd ak yow ci nanga mel xewuñu kenn liggéey bi nag bëgg cee bokk jëfewu ndax jàpp naa ne inscription bi suñu wax na 1000 francs lañ ci dugg 1000 francs lañ ci dugg day carte membre 1000 francs lañ koy wéccee ko laxasaay yi moom 5 loolu moo nekk bi ci daal bu ñu tàbbee nag liy saate daal bi mooy liy saate yoon moom pour ci ndigal dox cay teggi loolu daal moom lañ cee daal ji ci loolu dañu tàmbale buñ ci yaatal ndax ñi nga xam ne ñoo ko war a yaakaar naa soxla buñ sax ay bureau yu mel noonu mbirum wax sax daal ci nit ñi doxagum. waa kër Serigne Saliou Mbacké jaayante Xelcom fii ci Xelcom édition 2022 képp koo xam ne rek mi ngi seetaan suñu site Mouride TV ñi ngi sàkku képp koo xam ne bëgg a liggéey ci Serigne Touba ak Serigne Saliou Mbacké nga tàbbi ci daara ji nga xam ne mooy waa kër Serigne Saliou Mbacké jaayante Xelcom. baa ngi tey ku ko réere woon mooy ngeen gi lay ku ko soobu raw Seex Bamba kenn du ko sooru tey ña ko réere woon di ko méngaleeg hulama ya wey ba ñu leen jëlee téye leen fa Ndar moom rek a wey diiru atam yam def Gabon laa saayu wey nasaraan ya bañ mbooloo taxaw waxuma di wey ridalilaa walal xadim di ki Yàlla may jërëjëf Serigne Touba sa